lañ koy defal kan mooy Soxna Jaara. waaw Serigne Xuma ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Goumbala TV yëpp di ñaan yàlla dël leen jàmm ak tawfeex dafa doy sëkk ci présenté Soxna Jaara rek mooy fanweeri at ak ñett la def ci àdduna te jëfam du fay ba mukk daanaka buñ la nett li ngi jëf da ngay jàpp ne sax ku dund téeméeri at ak nangam la waaye jëfam boo xoolee ci fanweeri at ak ñett rek la dund mu liggéey fi liggéey bu rëy bii doy na sëkk ci nga ne jigéen la goo xam ne tànneef la yàlla may ko may goo xam ne tànneef la ci biir jigéen ñi ndax foo ko tuddee doy na sëkk nga teg joxoñ rek Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul koo xam ne kuñ ne la moom mooy waajuram kooku kan la war a doon waaw moom daal moom mooy jigéen ñi nga xam ne moom moo am benn dëkk rek bu ñuy màggal at mu jot te mu mel ni ginnaaw màggalu Tuubaa mooy màggal gi ci ëpp waaw ay jëfam bari na waaye nga xam ne fii yoonu murid agsi tey dafa mel ni Maam Jaara moo ko fi indi ndax moo nu indil koo xam ne ndax li génn góor waxoon ne wàllu ñi ngi wàcc ba tey waaye fu ñu wàcc lañu amatut mu mel ni Soxna Jaara suñu borom da koo waajaloon ngir mu wàcceel ñu suñu sang bu baax bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy tënk dundam gi ci fanweeri at ak ñett mu mel ni mission dafa mat rek mu dem waaye aw mbiram du fay mukk ci àdduna loolu daal doy na sëkk ci ñu wax ci koy soxna si. kon jërëjëf ñoo ko déggandoo Serigne Khadim Thioune di fajkatu aajoona di borom baax nga xëy ne fépp fu ñuy liggéeyee Soxna Jaara wala Serigne Touba da nga koo fekk te bu agsee nag day dindi ci àllam bi joxe ba kere muy dem da nga koy ñaanal gudd fan ànd ak wér bi taalibe Serigne Mbacke mat na dëkk ba Touba waaw ñu wax ko bis bi mu déplacé taal katam ñëw fii ci bis bi jërëjëf Serigne Khadim kàddu yi am na solo yaa ngeen jëf bi laay waxal kii ma toogal mooy Serigne Saliou Seck alxuraan grand conférencier Cheikhul Khadim partout dans le monde mën xuma maa ko wax nangu naa ko mag waaye ku ko ëpp xam-xam judduwul ci réew mii Goumbala TV moo la seeti woon tey bis bii ñuy defal Soxna Jaara lañ koy defal nga leer ñu kan mooy Soxna Jaara. jërëjëf sëñ Xuma noo ngi lay siyaar bu baax a baax tubaarkàlla di siyaar waa Goumbala TV yëpp waaw bis bi sëñ Ibrahima Bey mi koy def day ku baax ku bëgg sëñ Tuubaa Soxna Jaara nag ñëpp ko war a delloo njukkal ndax moo ñu indi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye tubaarkàlla yow gis na sa taxawaay ci bis bi yàlla yàlla sàmm la sëñ Iba mi woote bis bi yàlla gën ko dëgëral boo gisee mbooloo mi bari fi ak bëggam sëñ Tuubaa rek moo tax mbooloo mi bari fi nii tubaarkàlla jàngkat yi nekk nañ fi sëñ Xaadim gi mi ngi ñëw ku ne waxtaankat yi ñëpp a ngi fi sëñ Mbaaloo ngi nii tubaarkàlla waaye lépp rek li ko waral mooy ak bëggam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon ab taalibe dara waru ko lu bëgg sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa nag mooy mboolem xeeti bunt yi ma koy ubbi day tax nga mën a fonk jaamu yàlla day tax nga mën a fonk say waajur day tax nga mën a warmal mag ñi day tax nga mën a wegu mag day tax nga mën a fonk ndaw ñi day tax loo bëgg nga am ko bëgg sëñ Tuubaa day dolli jom kon loolu rek lu mu am ci la ko amee noo ngi ñaan daal kon bis bi yàlla na ko yàlla barkeel nga xam ne waajtaayu Poroxaan la tudd di ñaanal ndax Soxna Jaara daa jërë delloo njukkal ci murid yëpp ndax ku ne sëñ Tuubaa mii ni mu toll ku la ko indil foo ko mu too fayam ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dolli tawfeex ci bis bi wala lu ñu ci sàkku yàlla na ko yàlla nangu barke sëñ Tuubaa di siyaar waa Goumbala TV bu baax a baax. jërëjëf waa Goumbala TV kii mooy Serigne Saliou Seck alxuraan di borom xam-xam bu rafet comme ni ma ko waxee léegi rek nangu naa ko mag waaye ku ëpp xam-xam ci réew mi amul ci réew mi jërë ngeen jëf. jàmbaar la ci daayira bi nga xamante ni mooy daayira Mouwahiboul Nafih bi nga xamante ni moo lëkkale mbooleem jàngkatu xasida yu nekk ci Petite Côte bi di ñaan jëwriñ bi nga xamante ni moo fi teew muy Serigne Cheikh Fall teew na fi ak Serigne Mor Madina secrétaire général ak ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye Diop ak mbooleem képp koo xamante ni bokk nga ci daayira Mouwahiboul Nafih Serigne Saliou Ndiaye teew na fi sëñ Mor yan kàddu nga yëkkati ci bis bi nga xamante ni mooy Baye Ibrahima di élément boo xamante élément bu am solo la ci daayira Mouwahiboul Nafih asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Xaadim mi ngi ci yoon bi Xaadim na say jërëjëf yàlla na sëriñ bi fay leen ci liggéey bu sell bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def di ko jëmale ci diine waaye di ko jëmale itam ci yoonu sëriñ Touba bis bi nag moom teewaay bi dañ ciy rafetlu mboolem teewaay yëpp waaye rawatina Mouwahiboul Nafih ndax noonu nga ko waxee Serigne Ibrahima Bey dafa bokk ci daayira Mouwahiboul Nafih di ci membre actif boo xamante ni nii doxinam ñëpp rafetlu nañu ko ñu ànd ak jëwriñ ji Serigne Cheikh Fall mi ngi nii toog suñu wet moom sax la ñu bëggoon mu jotal kàddu yi waaye nag dañoo jox ndigal rek ngir ñu jotal ko ay kàddu waaye moom mii di jëwriñ ji moo waroon ak kàddu yi
mu mel ni wax dëgg yàlla daayira bi moom doon na dox ci gépp fànn waaye nag bi mu nekkee ci kanam ba léegi diggante biñ ko tegee kanam léegi gis nañu yokkute bu wér a wér ci daayira bi yàlla mi dogal itam ci wàllu social ak wàllu bisu li nga xamante ne mooy bisu jànkati xasida yi am na ci taxawaay bu wér bu mu ci soññaat gaay ba ñëpp di ci dox kon taxawaay boobu rek lañ ci am ci képp koo xam ne xewle na rek ñu fas yéene ñëw ànd ak moom jàppale ko ca bis ba lépp yemb loolaa sabab sunu teewaay ci njiital si maa ngi sant yàlla rek di ci biir yonent bi nag di sant suñu borom bu baax ndax nag lii tey mënoon naa nekk ci leneen comme yàlla suturaal na ma ba ci lii la nekk damay sant yàlla ak yonent bi di sant waajuram bu góor bu baax ba ca àjjana ndax moo ma naawtal moo ma kii ci lu baax ba man tamit ma mën leen a kii ci lu yor ci lu baax seen ba muy dem seen baay di dem tuuti lañu ma yor leen mësuñu maa sonal ci dara ibba mii nag a ci raw moo ki magam ak ki rakkam sonaluñ ma ci dara taw góor dong la ñu yoruma jigéen ak may sant yàlla bu baax nag di sant sama dëkkandoo yi di sant dëkkandoo yi fii muy liggéeyee ndax lii moom ndimbalal yàlla la rek nda du luy ba def bett na ma lool yëpp moom bett na ma lool waaye nag maa ngi sant yàlla di sant yonent bu tedd bi di ko ñaanal ci jëmmi yàlla ak yonent bi yàlla ko suñu borom defal jàmm ak i magam ak i rakkam defal ko dëkkandoo yi defal ko sama dëkkandoo yi ñëpp a ñëw toog waaw yal na ci yàlla def jàmm yéen tamit yal na leen yàlla defal jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen a ngi toog sëñ Ablaye Fall di kenn ci sëñ Ibrahima bokk ci ñu darajaale bi sëñ Ibrahima Bey sëñ Ablaye yéen kàddu nga yëkkati ci bis bi. waaw suñu xarit xanaa sant bu baax a baax ndax sëñ Ibrahima day suñu xarit suñu wóor suñu mbokk taalibe ñu bokk Cheikh Ibrahima Fall ñu ak moom muy ku baax ku jikkoom sell ko naka ka jaxasool kon tey bu ñu woowee lépp lu ñu jàppoon rek dañ koy bàyyi daal di ñëw ci moom ñu ngi ñaan nag ci dara jee sëñ Tuubaa teraanga ji nga xam ne ak bis bi nga xam ne mu ngi koy defal sëriñ bi yàlla na ci gis lu kawe njortam ndax yoonu sëriñ bi moo mel noonu amul tànki ginnaaw ñu ngi sant bu baax a baax nag di ko ñaanal sëriñ bi taxaw ko ci doole xasida yi sama xol sedd na lool sëñ jaajëf sunu bàyyi Mbaye Ndiaye Samb di ñaan yàlla na sunu borom fayal na ko ci barkeb Seydina Mohamed ku ne xam ne diggante Cheikh Saad bu ak Baye Ibrahima lu rafet rek moo ciy dox Cheikh Saad bu du dund waxtasimu bi Abdoulaye jami'an wala tafarraqu ñu jàpp ci bëjëg yàlla gi bañ a taqali Ibrahima di Baye Fall Cheikh Saad bu di ku bëgg waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yëkkati la ci barkeb Seydina Mohamed ñaan sunu baay ba Alaaji Mbaye Ndiaye Samb yàlla sunu borom fayal na ko Cheikh Saad bu yan kàddu nga yëkkati ci bisu Baye Ibrahima Bey bi. waaw kay jërëjëf Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Ibrahima sunu wëllëre te wax nga kàddu yi waxta si an wala tafarraqu yàlla moo santaane ñu ci moom bi mooy ci te beneen bi ci topp mooy innamal mu'minuuna jullit yëpp ay mbokk lañ sunu tolluwaay nag tey njabootu Serigne Touba dafay tollu bu kawe ndax gis nañu cofeel gi ñu am ci ñun waaye cofeel gi ñu am ci seen moo Ibra di sunu xarit dëkk bi mu nekk di Mbuur amul fi xaaj ak seen tey kenn ku ne di nga ko gis fi muy waa kër Cheikh Sidi Hadj Malick muy waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu waa kër Maam Limaam ñëpp di nga leen gis parce que Ibra ñëpp la amal jàmm li gën a am solo mooy taalibe gi na ci moom alal andiw fi mbooloo mi mais taalibe ak njullite gi na ci moom moo tax tey ku ne dina déplacé wu ñëw moo tax sunu teewaay mënul ñàkk waaw sunu teewaay mënul ñàkk looloo waral jërëjëf Cheikh Saad bu Samb ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yëkkati la ci barkeb Seydina Mohamed am nañ mbégte lool ndax sagu mbuur nga ne ku ne xam ne ni guddi mbuur ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yëkkati la ndax sama góoga dane moon baay bu baax ak maam ju baax képp koo gis mu koy xeeb da ko amul di ñaan sunu baay bi Alaaji Mbaye Ndiaye Samb yàlla na sunu borom fayal na ko ci barke Seydina Mohamed jërëjëf yaaram jërëjëf waaw Samb
baax yi ñu àndal ñu lay gunge ci liggéey bi jàppale la ci bis bi ak ñoom Moustapha ak ñoom sama